asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di siyaare di ñaan jàmm ci réew mi ak ci bitim réew yëpp. di wax ne nag jamono ji li xew moom ku mu tiitalul ku ne war ngaa xoolaat sa bopp. nit ñaa ngi jeex moom jeex bu doy nit ñaa ngi koy def. moo tax nag ma ne woon tey naa séddoo ak yéen ñi nga xamante ni bëgg nañ yàlla may leen gudd fan ak wér, sutura si àdduna ak gu àllaaxira, jàmmi àdduna ak ju àllaaxira, nañuy saxal bis bu ñu xëyee di def yaa allahu 66 mooy juróom-benn fukk ak juróom-benn, jàng faatixatul kitaab juróom-ñaar, def yaa rahmaanu 299 mooy ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent, jàng faatixatul kitaab juróom-ñaari yoon, def yaa rahimu 258 mooy ñaari téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett, jàng faatixa juróom-ñaari yoon. bu ñu noppee nag ñu tëje ko salaatul faatixa juróom-ñaari yoon. di ñaan sunu borom musal seenu njaboot. képp koo xamante ni yaa ngi koy def di nga jege yàlla, di nga mucc ci balaa yi, di nga am xéewal àdduna ak gu àllaaxira. di ñaan nag yàlla sunu borom képp koo xamante ni jot na ci ku ko jege rek na ko jox. bu ko defee ñëpp di ko def, ñaan jàmm ci réew mi daal. ndax li xew moom tiital na ñëpp rawatina nag li gën a triste mooy fi ne faatu daanaka kenn dootul dajaloo pour ñaanal la. loolu dafa metti ba tax na doon naa wax ni ku nekk na fi daaw boppam di sàkk sarax. waaw fi daaw 12000 bismillahi rahmaani rahim yi bu leen koy fàtte, ni ngeen koy def ndax fi ne nii àdduna si kenn talatul kenn te nit ñaa ngi jeex. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.